bon waa ji buñ ko jàppee aussi tamit mu ne mbaraanu kële la woon encore da ngay gis infidélité bi dox ci ñoom nga góor jigéen ku ne la ñuy tëdd ku ne la ñuy tëddal. góor jigéen yi. le monde part en couille. ci leen bi ah. alaaji xoolal sa waay ku romb ñu ne corom la woon nekk ci mu réew. la ilaha illallah. buñ jàpp ñu ne maag moom la woon. xam nga tamit loolu doy na waar. ñaar ñëleen kenn ku nekk naan kii dafa nangu sama fa. kii dafa nangu sama kii dafa nangu sama kële. kii tamit génn ne manit ci laa ci kii la comprendre nga maanaam. mais ñàkk jëm góor naaru laay la lii nag bu ko booleeg ak ka nga xam ne ki demoon ngeen ca yoon kooku it beneen mbir la. kooku feebar. waaw feebar. donc noonu bu ko demee musiba naaru laay la. dañu defoon ni gaa yaa ngi ci kii ndekete gaa yi ñoom ñu ngi ci yeneeni mbir.